bàyyi nuyu ñëpp di sant di gërëm. yow benn ma si. bàyyi bu baax a baax. sant sama mag góor gi nga xam ne suñu taawu yaay lu mu man rek ak lu mu am moom sant na bu sa ndax bi tey bis bi moo ko moom te bisam bii xamoon nañu lii dina ko am ndax ca mbiyeen bu njëkk ga muy Kastoor sama yaay da ko jële Kaolack mu yam ci loxoom képp mu sa xuloo mu sa xeex musuñu ko àtte mu sa fay ñu mu ñëw sunu mag bi góor ji nag sagal ko yiir ko yërëm ko mu sa def lu bon ci kër gi kenn mu sa dégg ñu ne bu sa ndax toogal diw toogal mu sa am kon bisam bii nu mën a def dina ko am dañuy ñaan yàlla kaalaam bi yàlla na ram fa jàmm ndax lii du sens mérite la sa màkk gi ñëpp la ko yéene say doomi day yéene nañ la ko say wujj yéene nañ la ko say njëkk yéene nañ la ko ndax li tax ñu yéene la ko dangaa amut ak kenn xaar ma yàlla bu sa ndar kenn mës a dégg lu wax nit loo xam ne ñaaw na xanaa toog ci suñu kër mag ji na du muñ rek di muñ nekk ci lu baax bëgg sama yaay bëgg sama papa da daan wax bu soo lu ma koy tere koo xam ne du def dara lu mu koy teree kon lu ma koy tere loolu sama papa daan wax ma nga ci àjjana tey yow bu sa ndar boo amul lu baax kenn du baax dangaa muñ ànd ak say rak nekk ci kër bu baax nekk ci kër bu tedd nga muy Kastoor ñu wàcce la fa macha allah yal na yàlla defal jàmm yal na kaala gi daal. rafet wax nga bu baax ñëpp rafet wax nga bi léegi jëlal baax di sant tamit nag di sant nag as bi suñu gaaw ay rakkam lépp ndax taaw bu baaxee ku ko am na taaw bu bees taaw bu bees waaye ñu ngi ñaanal as ak suñu yàlla ndax nag bu leen neexoon su leen soxla si bari si fi ñu xatal ko wala dama ak Fatou Diop naan saa yu nekk waaye nag yow dafa di doon Fatou Diop yow yaay yóbbu hôpital yaay faj kon Omar fee mu nekk taal ndax bi fi nekkee da ko daan def kon ba mu jógee fii gën koo yokk xale yi gën koo yokk lan lay ñaan sa kaara bi yàlla wax di sant bu baax a baax di sant sama mag di sama jabar di sant Omar Gueye di sant sama yaay bu baax bi ca àjjana man bu sama mag bi waxee nag yow ma sax waaye nag bu soxla kenn mënu ko ñàkk a may na sax ma koy ñaanal rek alal yal na raam nga xale yi nit dal na ko delloo waay maa ba ci ñaan bi ak bari maa ngi sant sama lépp rek lépp si jàmm la xaj na ñu si ëmmoon jàmm ñu am kon nag garanti yal na ko yeggale sama yal na ko njabootam lool na ci kàttanu yàlla bi yëpp ay tëddal màkka na sama ci sa àllaaxira
ñëpp la boot na gone boot na mag boot na doon ndax dama fee ñëw mu teg ma sakam sama dara manqué ba may dem mun a bësoo am xaalis bi nga waajal mbayam may na màjj may na ma mujj ma ko dee na ko amoon turgol bi ma ko dee ma yóbbu ko rek bu baax soo demee nga koy taal kon nag comme tëdd yan nekk ak àjjana yan ko dara jaaxal sama yaay ja nag moom sax lépp kenn mu comme tëdd tam rek day yàlla boole na ak njabootam mu nekk danaan wax ne boole leen nekku say kon nag sayam boobu yàlla bu mu ci am gàcce ci kàttanu yàlla loolu dégg laa ci di sant naa suñu ñaari waajur ca àjjana ñu sama di sant Omar Gueye di ko gërëm di leen ñaanal yàlla yóbbu leen ca àjjana yi fii daw ndax lii nekk ñoom ñooñu boole ni bokk nañ bokk bàyyi di yëkkatandoo di tegandoo di sant bu sa ndax nii nag ndax tey moo aye woon sax donc bu sa daa sotti sa xalam xam ne fii sëyu fi daa ñëw ci kër magam Omar Gueye magam la ñoo bokk ndey ndax suñu ñaari maam yi bokk ndey ak baay mu ñëw nag sëy fi sëy bu rafet xam ne rek gisoon Omar Gueye magam mu sàkkal Omar Gueye kër ufal ko njabootam ndax nee na jigéen góor mooy sàkk kër waaye jigéen ay sam mu sàkkal ko këram nag ufal ko njabootam kenn mësul ne bu sa noppee wala bu saa fi wax ni wala bu saa fi mbéyeen bu mag ku fa ne te mësuñu laa àtte rek jàmbaar te mosu faa wax lu ñuy fàttaliku mosu faa def lu ñuy fàttaliku sonalul sama yaay benn yoon sonalul ñu njëkkeem yeeg ay rakkam benn yoon kon ñoo ngi koy sant di ko gërëm di ñaan kaalaan bi yal na ko rax yal na dem màkk ay yooni yoon ci barke Serigne Fall kontaan na lool ci yow bu sa dara yal na la yàlla bàyyeeg sa njaboot bi ñu lay yóbbu màkk ay yooni yoon ci barke Serigne Fall jërë ngeen ñaari waaye man sax ma ndax bu ñuy waxee sama xalifa yi daanaka wax nañ lépp waaye tey day gis boo xam ne ku nekk dañ koy am xalam waaw monsieur bi dafa baax ñu koy ñaanal fan la dund ak wér baaraam bi mu ràppal ko barke Seydina dëgg yàlla rek laa ma ci bisimilah ñu ngi sant yàlla ci wax ndax tey jii suñu mag yi bu ñu waxee sax waruñoo wax waaye Bousso daa nekk jéeg boo xamante ni faaw ñu ko doon ndax ba mu baaxee ba tey jii ndax ba mu toogee ba tey jii ñun ñëpp mooy suñu jéeg waaye suñu yaay ndax moo ñu dugal école yóbbu ñu jàngale ñu ay doomam Omar Gueye gërëm na ko ñu ni gërëm nañ ko njëkkee ñu ñëpp gërëm kaalaam gi yàlla na la ko jàmm dund nag ba dem màkk ay yoon ci bàcc borom ndax dara joom lu mu am rek ñu ko yàlla na ko yàlla defal jàmm defal ko njabootam defal ko mbooleem bi defal ko ñun xay da ak ndébee ñëpp ndax ñu ngi muñal suñu càmmiñ rek ba mu toogee ba tey ñu ngi toog bu baax yàlla na yàlla defal jàmm bismillah bismillah ndax lii ñu yomb suñu borom moo koy baax tamit nekk si kër di jaamu sa sëriñ di mu neex di mu naqari suñu borom suturaal nga fa nga nekk fa ba say doom defal la lu mel nii loolu ak sant yàlla dañuy ñaan ci kattanu yàlla ndax sëñ Tuubaa suñu borom la nga fa jëlee ak la nga fa ñaan lépp suñu borom suuf ko ak ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga rappal koor gi ñu ngi ñaan ci barke suñu Tuubaa nag dellu fa ay yoonu yoon ñu ngi ñaan seen njaboot gii toog ba koy damal seen bopp di ko def seen baay parce que Muhammadu Rasulullah dañoo mën wax lu bari nag waaye suñu xool nag yéene ëpp na loolu ba waaw léegi ñu jox sama rakk ji Talla ñu mu sànni si ay gaan waaw après waaw sant naa ñu ngi seetaan bismillah rahmaan rahim ah
waaw li sama mag ji wax rek moom wax na lépp ba pare li ma ci tey nag mooy mérité la kii def ko mérité mérité nag da nga am loo xam ne da ngay mais loolu da ko mérité yal na la yàlla Sëriñ Tuubaa bàyyi ci kanam njaboot bàyyi ci bépp jullit ci ak Sëriñ Tuubaa waaw barkeel lépp rek lu nu am yal na yàlla Sëriñ Tuubaa def na ko barkeel barkeel Xaadimu Rasuul li moom début bi la rek yan bi la teen bi incha allah léppay baax waaw ñu ñaan yàlla Sëriñ Tuubaa rek yàlla fi yàlla bàyyi ñu fan gudd ak wér naa ne xamal ne daal lii moom mérité la waaw lii moom da ko mérité wu ak Sëriñ Tuubaa waaw yal na la Sëriñ Tuubaa fay la doolu mu jógee kër baay ñëw ci kër baay ndax xam ne yaa ngi ajuna way sëy mu fuuf bu sonal téye ko ndax keroog ba mu ñëw alaaj jàng def na doxuma ko Omar ak Kolle ak Badara Gueye ñoom waaye ñu yor ko nag ci aram boobu dafa uuf ko nag ndax xale lu mu baax baax yàq bal moom la mu uuf waaye mosu ñoo dégg dara lu ñaaw loo xam ne def nañ ko ko fa te njaboot ga di kilifa yi kenn musu ko ko def bu ko masaan dugg sax yaa ngi ko la taxaw ndax danaan kii am doom la xamul dara dara naqari ko kon nag maa koy waxal naa koy kaasal ndax ba fii ñu toog ngeen di ko teral tey ba tubaarkàlla macha allah borom këram bi jóge fi yàgg fi bay àjjane fi Omar di ku baax ku bëgg Bousso ku ko jox cër ku xam ne moom ñoo bokk ndek mosu koo fooye mosu ko def yéen ñii bokk ak moom njëriñ am fu ngeen ko teg te dara ubbi ñu ci de dara ubbi ñu ci ne waaye ngeen téye ko nag mu jóge fi nag ngeen mënoon a rocc seen loxo waaye tey ngeen ko gën a bëgg tey ngeen gën a téye njabootam tey ngeen ko gën a jàpp ba tubaarkàlla macha allah tey doomam mu ko kaala yéen ñëpp yéene ko ko lool ba yéene ko ko lool taxaw lool xale yi nag xale ay xale rek lañ dee waaye yéen ngeen taxawu leen yal na yàlla guddal seenu fan yaa da ngeen jot moom doon diglaayam suñu borom aj ba mu aj suñu borom nangul ko te teg ci njaboot bi loxo borom këram nga xam ne mooy suñu xalifa suñu borom fa mu nekk suñu borom defal ko fa ay xéewal te lépp daal moom vraiment kontaan nañ suñu xalifa yi li grand suñu xalifa bi di Talla ñu ñaan yàlla yàggal ñu defal ñu xéewal ñu ñëpp wàccal tuuti non non
كفيل